Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Barthélémy Dias ak kàddu yi nga xam ne nii kii di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko ndax tey jii nii gannaaw bi nga xamee ne nii gis nañ ay vidéo yu circulé ci internet bi muy wane agression bu ñaaw bi nga xamee ne nii ñenn ci ñi nga xamee ne nii ñoo ànd ak ci convoi Barthélémy Dias agressé nañ ko ay nit yi nga xamee ne nii Pastef lañ bokk di ay sympathisants parti bii di Pastef ndax fee ca Saint-Louis convoi ñoom Barthélémy Dias muy convoi sàmmkat yi ñoom Anta Babacar Ngom ñoom Pape Djibril Fall Bougane Gueye Dany ba ñuy romb dafa am ci ñenn ñi nga xamee ne nii ci Pastef lañ bokk di yuuxoo naan Ousmane Sonko ci niñ ko nettalee ñu ne kii di Assane Diouf wàcc ne ku ne Ousmane Sonko jaar fu bon commencé gars yi jàpp leen di leen agressé fekk ay nit seen magasin dóor leen ba seen yaram yi dagg ngeen foog ne lii di ngeen ko def te dara du leen ci fekk la nekkoon ca nguuru Macky Sall nekkatul ci nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru président Bassirou Diomaye Faye gannaaw nag tey si suba arrêté nañ seen convoi fuyete seeni oto gis fa ay gànnaay ay pistolet ay gaz lacrymogène mel ay nit yi nga xamee ne nii dañuy dem guerre yéen campagne moo leen tax a jóg wala di wër di agressé waa Pastef bii mooy troisième fois ñuy agressé waa Pastef comme président Ousmane Sonko nu ngi ko waxee ndax comme ni ngeen koy gisee ci vidéo yi ay xeetu gànnaay yi nga xamee ne nii moom la ci ñenn ci ñi nga xamee ne nii ñoo nekk ci convoi ñoom Barthélémy Dias genre gànnaay yi lañ yor genre gànnaay yi nga xam ne nii moom la waa police waa BIP nangu ci ñoom tey jii nii sama gars yi nan leen dem déglu ji kàddu yi nga xamee ne nii kii di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci reewande gi nga xamee ne nii Barthélémy Dias nekkee na ko ak agressé yi nga xamee ne nii ñu ngi koy agressé patriotes yi te nag bu ci yoon deful liggéeyam patriotes yi dinañ ko fajal seen bopp ñu dem seetaane ji vidéo bi te ñëwaat. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. kon déglu leen ma bu baax li may wax lii wane ni réew mi am na soppi mooy man bi campagne commencé ba léegi woo moom ministre de l'intérieur en tant que premier ministre woo moom ministre de la justice en tant que premier ministre waaye en tant que candidat woo naa leen début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma s'il vous plaît déglu leen ma li may wax dafa am solo il faut ngeen di déglu yenn saa yi su ngeen animé rek day yàq li may wax nee leen tekk rek suñu paree nañu animé début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér kéng Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay jënd na ay grenade jënd na ay fusil à pompe jënd na ay jaasi te fas yéenewul lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef man nag c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement agression bi njëkk am premier jour campagne ma woowaat ko en tant que candidat wax ko li ma koy wax woo ministre de la justice en tant que candidat wax leen li ma leen di wax ñu toog seetaan mbir mi dem ñetti agression 0 arrestation loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle dama bëgg ñu xam ni ñun dañuy gérer État ute na ak ñeneen ñi en tant que candidat l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes te loolu du yoon ba tey jii fële ci Ndar parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu am ñu yuuxu Sonko Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam ñu génne seeni jaas yi yéen di ngeen gis image yi su ngeen demee ci réseaux sociaux yi loolu lu garaaw la ci réew mi woo naa nag ministre de l'intérieur nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Dias mu xamadi ba fu xamadi yem yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam moo xamadi moom munul bañ a xamadi parce que na ngeen ma dégg bu baax
parce que baayam yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko waaye bu matoon li mu doon man ma mat ko doom du taxaw ci télé yi di wax lu bon ci man ak lu ñaaw waaye depuis 15 ans toutes les sources de violence benn waaye fi nekk di jaay ni moom boy Dakar la di recruter ay nervi foog ni loolu mën na wëy ma wax ni bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal li des ci campagne bi man dama ne woon à partir de jeudi damay dem defi Médina Yoro Foulah def Vélingara terminer en beauté à Bignona waaye fii la ñuy toog ñoom dootuñu campagne ci réew mi c'est fini dootuñu campagne ci réew mi c'est fini gat sa jeexul ci réew mi de nekk ci nguur taxul ñu doon ay faiblard mais dootuñu nangu benn militant Pastef ñu koy jàmpaaka wala ñu koy dóor lacrymogène wala ñu koy gaañ parce que dans ce pays nag hypocrisie bi dafa pas bëgg a éviter la justice des vainqueurs du ñu yóbbu vers une justice contre les vainqueurs te loolu moo nekk di am ci réew mi toog nañu ñu commencé convoquer suñuy militants naan dañoo taal siège u jàmbur amuñu ci benn preuve ñuy convoquer suñu militant te jamono jooju la veille agressé nañ suñuy militant mais ba léegi arrêté guñu kenn loolu mooy ban gestion. J'ai interpellé le président de la République ci boppam bëgg a wone ni réew mi changé na et bien nous sommes au-dessus de la mêlée on ne fait pas comme les autres ba ñuy jam suñuy nit chaque jour loolu duma ko nangul kenn président de la République sax duma ko nangul moo tax nag gat sa dellu si na li des ci campagne bi dafa désolé waay sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xamee ne nii kii di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci Barthélémy Dias ak jëmale ko ci képp ki nga xamee ne nii yaa ngi jóg di agressé parti bi nga xam ne mooy Pastef agressé yi nga xamee ne nii nag nit yi yéen a ngi koy jóg ñenn ñi nga xamee ne nii nag ñoo koy def xam nañ leen bu baax muy waa ñoom Barthélémy Dias ndax fii lañ taal seen siège ñu jóg di ko jiiñ ñi nga xamee ne nii ñooy waa Pastef tey ñu gis waa Saint-Louis niñ leen def patriote yi nekk Saint-Louis dugg seen biir magasin di agressé ay nit ba gaañ leen gaañ yu metti nag lii nag ñu ngi interpellé comme premier ministre Ousmane Sonko ni nga ko defee nag gis nañ ne police mu ngi ciy def liggéeyam di interpellé ki nga xamante ni mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye yii nii na dakk maslaa bi dafa jeex bañ ku la ŋàññ wala bañ kuy nekk di xas sa nguur wala di xas sa gouvernement bu mu tax ngay nekk di sëgg ci yenn yi comme premier ministre Ousmane Sonko nu mu ko waxee gouvernement warul faible. Barthélémy Dias réewane bi nga xamante ni moom la nekkee dafa war a jeex nag sama gars vidéo bi tey loolu la woon kàddu yi du gudd xol yi neexul ndax ku gis jëf ju bon gi nga xamante ni moom lañ def suñu mbokku patriotes yi nekk Saint-Louis sa xol dafay jeex ñu fay jaaree di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.